mooy daal moolu zone yi nga xam ne ñooy doon locomotive bu développement Sénégal. bay sàmm napp defar nit ñi jàppale nit ñi jàngale nit ñi faj nit ñi jox leen ñu liggéey. bay dunde bay dundal bay jëriñoo man ne réew mi dem kanam. Non, je comprends. Non, je triche un peu, je comprends. Je comprends un peu. Pas très bien, parce que quand ce voyou-là parle, lui, il utilise des mots tellement compliqués. Des mots lourds. Mais je dis, il n'est pas sérieux ce garçon, il me l'a quoi. Mais ñi wax normal parce que parce que ñoo Waaleykum salaam. Bismillah. Ci jàmm. Alhamdulillah. Ngeen defal ci yoon ana mbokk yi ci jàmm. Jàmm ba neex la. Waaw dëgg. Wallaay ndeysaan dëgg la. Dama naan lii ñuy def moom. Ci jàmm yàlla bokk. Ci la bokk dëgg la. Dem seet say mbokk. Wallaay dëgg la. Ngarde oɗo Ibrahima Samba oɗo ko musidɗo amen ko minen gondi e golle he katto min jaari ko minen jaadata komin ɓiɓɓe yumma o wiyata ko Ibrahima Samba ña ɓi baba Samba remata eyyi oɗo ko Alhaji Mboum o jeeya ko nabbaji galle awluɓe yidde Mboum oɗo ko Alhassane Ba ko ɓi baba Ndour Waldi ko miñam ko oɗo délégation arnoɗo hen kalnomo nani inde muɗum ene ñaago yaafo yo kañum fuɗɗora eyyi oɗo wiyete ko bugumo ngam o kam ko séeréer eyyi bugumo ngo ko ken fattewu ko waaw fatte wuñu kenn konko séeréer bi la ñu bàyyiwuñu ko suñ kooku suñu bos la man utti ko damay wax ni min indaale na nuyu xadara mam Khalifa Niass parce que lii muy dox radiyallahu taala anhu lii muy dox dafa am surtout mam Khalifa Niass boo xam ni général la si mais Pape Khalifa Niass bu Ahmed Babacar Niass surtout mam Khalifa Niass directement général la si lii ñuy dox fu ñuy dem fu mu ngi ànd ak ñun dafa am rek tënk moo ko tey bañ a teew si fii du ñëwee fii bokk si kër yi nga xam ne maamam samp na ko mam Khalifa Niass day jaaru tamit nu wax la nii la lii ñuy dox moom ànd na saag ñun kon nag loolu tax man la waa xadara ba yëpp ñoo ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay comme ni ma koy waxee nag Khalifa ndox turam Khalifa Ababacar damay wax ni kër diine yi yëpp bari na Sénégal mais si ñaari kër diine ngay dem fekk fa kilifa diine yoo xam ne turam fay na ndax titre ba ko yàlla jox muy Khalifa Ababacar Khalifa Ahmed Niass bu maam Abdoulaye Niass parce que ñi xam ne maam Khalifa Niass Ahmed la tudd bariwul ndax turam titre ba ko yàlla jox moo fat tur ñi xam ne Khalifa Ababacar tamit si bari doone Khalifa ni yàgg na Serigne Babacar am nga donc loolu ñaar yooyu di ko yàlla wàccee moom mu ñëw fii si kër gi ñëw na kër baayam ñëw na kër sëriñam ñëw na kër léppam day wax toujours tamit ni kër kilifa yi ne bu ma dem damay rot si kanamam du ma rotee si kanamam taataan si lim may wax lim may digal lim may sant ma jël ko
dem sottali ko jaami parce que njariñ jaami rek lay doon donc loolu mooy doxam loolu mooy jëfam loolu tam la ndàmp parce que doomu daara la doomu taalibe la parce que du woon doomu daara doomu taalibe amaana approche bii mu am du ko am kana dañuy sant yàlla ba nga xamee ne rek fii mu ñëw du ko neexee daagu fi nu mu ko neexee ndax turam du ko neexee daagu nu mu ko neexee ndax li mu fi gëm diñu bokk ko parce que foo jàllawale foo ko rabbe rek Cheikh na Tijaan radiyallahu taala anhu dafa leen jëm yal na yàlla def ay taalibe amiin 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 yal na ci yàlla rey dekkal nu si donc di am mbégte moom mi am mbégte di am kontante du am lépp loo xam ne jaam dana ko yëg su wàllu pas-pas ak su wàllu bëgg-bëgg ñor ci fii seen karmi ngir ngeen ñaanal ko parce que ëllëg lii mu dëgmal song ko si réew mi di jubluwu ko lenn lu dul liggéeyal réew mi liggéeyal askan wi fexe ba askan wi ak réew mi jóge situation yi ñu jóge loolu lay dox loolu rek lay wër di ko ñaanlu si taalib si mag diine yi fi nekk parce que ngir jukkoom di fayontoo du xuloo di xaste di xam na ni li fi yàlla dogal mi kilifa diine yi na war a ràbb réew mi war a taataan réew mi war a yëkkati réew mi moom xam na loolu umpale wu ko loolu kilifa diine yi la gën a jox cër ku mu manti doon loolu laa la amoon nii naag si wax introduire ko mu lu mu si wax mu wax ko baax na dañuy joxe rek addiya muy luñ la kii biir barkeel ci ñu koy ci fexe nag ba muy ne bëggul ma di ko tudd wante mi ngi ci ndaje mi muy soxna Ngóona Mbeng Ngóona Mbeng moom mooy Adja la dem na Màkka moom la njabootam ci ambassade du Maroc ak ambassade du Arabie Saoudite baaxee comme que dañ leen gis ñu farlu rek ci alxuraan ak kaamil ñoom ak ñoom la ñu séq ba léegi dañu lii la ñuy jox nit ñi duñ ko jaay dañ koy séddale nit ñi di ci barkeelu mu ni ma nag fii ñu jëm si kër diine la kër wayjur la kër sëriñ la ah nañu barkeeloo ci loolu muy suñu ziar di suñu addiya di sant yàlla bu baax nag di julli ci yonent bi mu ñu mayee ñu ñëw fii toog ak yow wax nañ ko suñu njaatige fii Yuusu Mbow la doon xale boo xam ni ñun ñëpp dañ ko doyloo wóolu ko mu ànd ak ay magam ay rakkam ay jigéenam ñuy dajale di liggéey Matam tànk yi nag tànk ni ko Sidi waxee dox mbokk la boo xam ni daf ñuy may ñu seeti askanu Matam moo tax amul meeting amul xumbaane amul dara li ñu taamu mooy dem ci nit ñi waxtaan ak nit ñi root ci ñoom seeni xalaat seeni mëbët seeni bëgg-bëgg ak seen dund yàlla baaxe nañu biñ fi duggee léegi juróom-ñetti weer presque ñu ngi wër Sénégal amul fu ñu demul mais li ñu ñor mooy xool nit ñi seen dindin seen dunduwaay ak seen nekkit ak seeni mëbët bi ñu duggee ci Fouta geeg léegi dëgg la day man day sëtu Senghor laa doomu Abdou Diouf laa yàgg naa ci nguur xam naa état exercer naa fonction yu bare ak état xamoon naa mébatu socialiste yi ci Fouta ak ci mbay meeg askanu Fouta mais li ma fi gis metti na lool parce que damay dem ci tool yi fekk nit ñi ci tool yi dem ci jàkk yi dem ci mbedd mi di gis nit ñi ah la ñu doon yaakaar ngir li yàlla baaxe Fuuta mënoon na gën a demee fii nit ñi waroon nañu gën a mën gis seen bopp ci lii gouvernement yi fi tegaloo di nekk mbay mi su ma ko jëlee rek tumuranke na lool dañu dugg ci dande maayo bi li may gis moom même ñun sax suñu xol day tooy parce que nit ñi amuñu surface yu rëy 0,5 0,24 ak yooyu fi ne te ndox ma barewul amuñu jiwu amuñu ANCAR amuñu leen jàppale ba tax na yaakaar nañ ni mbay moomu tumuranke fi dande maayo bi nga xam ne Abdou Diouf da doon wax naan moo war doon Californie Sénégal ndonok Abdou Diouf ak Senghor rek ko mën dekke
parce que dañu gëm ni mbay sàmm ak napp réew mu ko fulaal sa réew jëm kanam parce que réew mu mënul dundal sa askan rek amagoo indépendance réew yi fi jéb yëpp li ñu jëkk a réglé mooy fexe ba seen askan di dunde moo tax ñun ñu ni bay dunde bay dundal ak bay jëriñ loolu la ñu gëm loolu la ñu yaakaar ni mooy yoon wi war ah ñu ñëw seet si leen yéen suñu waajur yi parce que damay wax toujours ni li ngeen xam ci li askan wi dund kenn xamu ko léegi yéen la ñëpp di seet ku feebar ak ku soxlaa ci am fépp da ngay sàkku ñaan ci sëriñ bi donc soo bëggee xam nan la askan wi toogee nan la nekkee soo demee ci sëriñ bi day dana la yedd dana la tegtal dana la xamal et dana la jàppale moo tax tànk yi loolu mooy solo bu njëkk bi ñëw seet si waajur seet si kilifa pour root ci moom mu xelal ñu nan la askan way dundee ak muy toogee ñaareel bi ñuy gëm ni à Sénégal réewu aji gëm yàlla la muy ñun jullit yi muy waa jàngu bi yàlla rek la ñu gëm donc liy dëgëral société Sénégal mooy dëgëral diine ji dëgëral ñi toogal diine ji dëgëral ñi fi nekkal diine ji parce que suñ ko defee cohésion nationale bi ñuy wax ak unité nationale bi ñuy wax ci lay gën a dëgëre donc dooleel daara dooleel borom daara dooleel sëriñ daara ñun yaakaar nañ ni lu gën a war yokku la looloot ñu mébét ni niñ ko defee ci mbay meeg ci sàmm yeeg napp yi noonu lañ ko defee ci daara yeeg diine ji dooleel leen pour que réew mi gën a am jàmm ah ñaanal leen nag parce que yéen ñii suñu wayjur di suñu kilifa ah ñëpp leen di seet si yaakaar gi nit ñi gis ba di ñëw ci yéen yàlla na yàlla def saa yu fi nit ñëwee rek fekk ko fi donc ne leen yàlla di yokk sutura su bare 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 sàmm leen musal leen muccal leen may leen wér ba ñi fi ñëw fekk fi ñoo xam ne dinañ leen ma tegaat ci yoon dalal seen xel ñaanal leen dëgg la moo tax dañuy préférer toujours di ñaanal suñuy sëriñ ak suñuy waajur parce que seen dund ak seen nekkin amal na njëriñ mais surtout nekk na njëriñ pour askan wi ah di sàkku ñaan na parce que réew mi ñu tax jóg dañu bëgg a liggéeyal réew mi pas pour jiite réew mi pas pour jiitu réew mi mais dañu bëgg a liggéeyal réew mi liggéey ak askan wi ak ngir askan wi yéen nag ñun ñëpp di doomu daara xam nañ ne nguur yàllaa ko yor fal yàllaa ko yor mais fal ak nguur ak lépp yàlla da koy maye rek te ci ñiy ñaan yéen a ci gën a jekk kenn xamul gémmiñ gi barkeel wante fii ci yéen lañ ko yaakaar moo tax ñuy sàkku ñaan pour que loolu di suñu mébét di suñu yéene di suñu bëgg-bëgg ngir liggéeyal ko askan wi yàlla defal ñu ko 25 février 2024 def ñu président de la République du Sénégal bu boobaa askan wi la muy dunde ak na muy dunde ak nekke na dana changé bu baax parce que ñun li ñu gëm li ñu jàngee ci Senghor ak Abdou Diouf mooy respecté doomu aadama respecté askan wi sàmm askan wi dooleel ko mënal ko voilà sëriñ bi li doon tànk yi di la ñaan nag nga jettali suñu nuyoo suñuy waajur ya ca kaw la wax dëgg yàlla saa yiñ demee foofu dañuy teeru dañuy teral mais surtout dañuy yedd dañuy ñaanal loolu tax ñu sawaroon ñëw fii nga jot leen aussi suñu nuyu ak suñu ziar jërëjëf Thiam dëgg la kay sall macha allah mi ngi tudd Mouhamadul Moustapha moom mooy première sët ci toog ci xilaaf ak maamam gi moom ay baayam la wuutu moom mi ngi tudd Mouhamadul Moustapha ñu tuddee ko borom kër gi muy tafsir Moustapha mooy ki mu doon wax ki nga xam ne moom moo rootee Kaolack indil ñu ko fii ci dëkk bi mu tuddee ko Taiba tafsir Moustapha kii rakkam la mi ngi tudd Khalifa Thiam am na yéen ñeneen ay rakkam yoo xam ne ti ñu ngi fii ci biti xasaal bi moo xaw a xat moo tax dugguñu fi am na ñoo xam ne ti dañoo génn nekkuñu fi comme heure bi daf ñoo xaw bett moo tax ngeen xaw fee fekk lii waaye bu duutoon ak loolu da ngeen fi fekk lu ëpp loolu waaye comme ni ko sëriñ bi waxee ñaanal na leen kontaan ni njaboot gi tin kontaan ni ndax fii ay rakkam yi neen ñoo fi nekk te moom it moom mooy lépp moom bu kontaanee rek ñun kontaan nañ bu ñaanee rek ñaan nañ kon nag ñun ñëpp kontaan nañ comme ni mu ko waxee moom mooy tafsir Moustapha mooy borom
waaw kii mooy taawam Alaaji Abdoulaye kii mooy papi Mamadou Yéenne waaw mooy Ablaye Gueye mi doon wax léegi mu ngi noonu moo nekk nii mu ngi noonu moom moo nekk nii waaw moom moo nekk nii waaw macha allah waaw macha allah moom jarbaatu sëriñ bi la Ablaye Gueye. waaw yaayam ak sëriñ bi ñoo bokk ndey ak baay. wallahi wa barakaatuhu. nga ñu ngi nuyu kilifa gi moom Khalifa Sall Khalifa Sall sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu Khalifa Sall ak mboolem ñi mu ànd ak ñëpp nag ak mboolem ñi nga ànd ak ñëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu ñoo ngi seet seen jàmm nee na mi ngi seet seen jàmm ñu ngi kontaan ci seen dikk bi nag nee na mi ngi kontaan lool ci seen dikk bi ndax dikk bi dikkeen bu mat ngeen fi dikkee ndax dikk bi ngeen fi dikkeen bu mat ngeen fi dikkee ànd ak nag kàddu yu rafet yi nga xam ne dégg ni ngeen di ko wax nee na ànd ak nag kaddu yu rafet yi nga xam ne yëkkati ngeen ko ku nekk si yéen rek bi mu yëkkatee rek yëkkati na kaddu yu rafet rawatina nag kaddu yi nga xam ne léegi moom la sëñ Khalifa Sall yegge léegi nee na rawatina kaddu yi nga xam ne moom la mujj a daaneel muy suñu Khalifa Sall kontaan nañ ci kaddu yi bu baax nee na kon sëriñ bi nee na kontaan na si kaddu yu baax am nañ ci mbégte bu baax nee na am na ci mbégte bu baax nga ne ko moom sëñ Khalifa Sall mii nee na sëriñ Khalifa Sall yow mii nun xëy na yàlla dogal na mën na fa benn sax xëy na mësuñu koo gis mën naa am nee na mën na am fekk tey mooy sa première mu gis la waaye dégg turam moom mais ne waaye dégg sa tur yàgg nañoo dégg turam nee na yàgg na dégg sa tur turam moom yàgg nañ ko dégg nee na yow Khalifa Sall sëriñ bi nee na yàgg na dégg sa tur bëri nañ koo xam ne daana dégg turam nee na bëri na ci ñu fi nekk ñoo xam ne daan ñoo dégg sa tur kon nag comme nee na kon nag am nañ kontaan bu baax nee na am na mbégte bu baax si kaddu yi mu rafet yi mu fi nettali sànq yi mu doon wax léegi nee na si kaddu yi nga doon nettali fii ngeen jaar yi ngeen jaar yi mu wax seet na ko ci réew yi ci lim seen lépp nee na jaar yi nga xam ne nga ne seet nga ko ci réew mi yëpp ba yëg si fii nun day kontaan ci kaddu yi nee na loolu de kaddu yooyu de kontaan na si de incha allahu it nee na incha allahu ñaan yi nga wax yi nga wax pour ñu ko sàkku nee na ñaan yi ngay sàkku yi incha allahu nuy danañ ci def luñ ci mën nee na danañ ci def luñ ci mën ci ay ñaan waaw ndax xam nañ ne tànk yu baax la ndax xam nañ ne sa tànk yi nga ñëwee fii tànk yu yiw rek la tànk yu baax donc tànk yu baax la nee na tànk yu baax la loolu ku dégg wax ji nga fi wax nee na ku dégg wax ji nga wax da nga xam ne tànk yu rafet la nee na dina xam ne tànk yu rafet rek nga fi dikkee tànk yiw la tànk yiw tànk teraanga la tànk teraanga kon nu itam kon ñuy xëy na ji ngeen fi tax a jigéen dikkee ba fii nee na xëy na ji leen indi ba fii ak yaakaar ji leen indi ba fii ak yaakaar ji leen indi fii ci hadara bi incha allahu nee na incha allahu nuy danañ ci def ay ñaan nee na ñun it danañ ci def ay ñaan waaw di ñaan yàlla nee na di ñaan ci yàlla yàlla mi nga xam ne mooy dimbale yàlla mi nga xam ne mooy dimbale mooy jàppale yal na yàlla dimbale leen yal na yàlla dimbale leen yal na yàlla jàppale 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 leen li ngeen di sàkku nee na lii ngeen di sàkku yal na leen ko yàlla jàppandil yal na leen ko yàlla jàppandil yal na leen ko yàlla jàppandil yal na ko yàlla jàppandil ci zahir ak ci baatin ak ci baatin it barke Qur'anil azim barke Sidi Ahmad Tidiane barke Sidi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu yàlla kontaan nañ lool nee na wax dëgg yàlla kontaan na lool nee na bég na lool bokk yi nga xam ne ñoom nga àndal nee na ak ci bokk yi nga xam ne ñoom nga àndal ndax dalee ci suñu bokki nabbaaji yi ak yeneen bokk yi nga xam ne moom nga ànd ak yeneen ñi nga xam ne ñoom nga ànd ak jógee Dakar ba fii ñoom ñëpp nga présenté ñu wax nee na ñoom ñëpp nga présenté wuñu si ñoom am nañ ci mbégte bu baax nee na am nañ ci mbégte bu baax te ñu ngi am yaakaar ne nee na te ñu ngi am yaakaar ne seen yaakaar yu rafet yi leen fi indi seen yaakaar yu rafet yi leen indi yàlla mën na fay seen haajo yàlla mën na faj seeni haajo borom téere yi dañoo wax ne ndax borom téere yi wax nañ ne dañ ne bi husnil ihtiqaadi tunaalul muraad dañ ne ci rafet ak pas-pas nee na borom téere yi wax nañ ci rafet ak pas-pas ci la nit ki di xamee mébétam ci lay nit ki di xamee mébétam kon nag yéen seen pas-pas yu rafet yi leen indi kon nag yéen seen pas-pas yu rafet yi leen indi fii ak yaakaar yi leen indi ba fii ak yaakaar yi leen indi ba fii ba ci barab bii ba ci béréb bii place bii ba ci place bii ngeen toog fii di sàkku ñaan yàlla ku baax la nee na yàlla ku baax la ñu ngi ñaan yàlla ni ngi ñaan ci yàlla li ngeen di sàkku yal na leen ko yàlla jàppandal yal na leen ko yàlla jàppandal ci zahir ak ci baatin ak ci baatin yal na yàlla yeggal seen yéene yëpp yal na yàlla yeggal seen yéene yëpp yal na yàlla yeggal seen mébét yëpp yal na yàlla yeggal seen mébét yëpp ci zahir ak ci baatin ak ci baatin barke Qur'anil azim barke Seydi Ahmad Tidiane allahumma salli ala sayyidina nga ne ko alquran ji ñu jox rek nee na alquran ji ngeen ko jox
gën na ci am mbégte moom nee na gën na cee am mbégte ndax lépp lu ñuy joxee ci ndax lépp lu ñuy joxee ci àdduna alxuraan moo ci gën alxuraan moo ci gën mooy li ci gën mooy li ci gën ndax alxuraan waxu yàlla la moo tax nag amul lenn lu tolloog moom kon nag kontaan nañ bég nañ yàlla moo amee pay yal na yàlla fay leen yal na yàlla faj seeni haajo ci lii nëbbu ak ci lii feeñ barke Qur'aan azim barke Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu taala léegi ñu def ñaan ñu teewal yéene yi incha allah wala fi am na ñëpp waxe te ñuy wax ne borom kër gi nee na képp koo xam ne soxlam naratu faj du ñëw du dugg fii ci kër gi képp ku dugg fii ci kër gi rek soxlam day faj mooy comme nii la ko Cheikh Ibrahima wax kon nag yal na yàlla faj soxla yëpp yal na yàlla yeggal mébét yal na yàlla may la sa sago ci li ngay wut ci li ngay sàkku yal na la si yàlla may sa sago bi jaahi nabi Musa sallallahu alayhi wa sallam ñu nangu ñaan nangu leen ñaan teewal yéene yi teewal soxla yi ne na ngeen teewal yéene yi teewal soxla yi يا رب العالمين يا رب اللهم امين امين يا رب اللهم امين اللهم امين امين اللهم امين آمين يا رب العالمين آمين آمين يا رب آمين يا رب العالمين آمين yàlla yàlla nangu ñaan yi yàlla yàlla nangu ñaan yi yàlla yàlla nangu ñaan yi saahir ak ci baat fulaal faydaal wóolu zone yi nga xam ne ñooy doon locomotive du développement Sénégal. bay tànn napp defar nit ñi jàppale nit ñi jàngale nit ñi faj nit ñi jox leen ñu liggéey. bay dunde bay dundal bay jëriñoo man ne réew mi dem kanam.